Amen. Send up Mamadim Gai. Send up Mamadim Gai. Send up Mamadim Gai. Mamadim Gai, thank you for the bag of gel. Why can't send Mulkoy Han? Hey, hey. Hey, Mamadim Gai. Let's have mental pregnancy. Hey, that's a general tank of Mamadim Gai. That's a general tank of Mamadim Gai. Mamadim Gai, go to the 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 Mamadim Gai, Mansen Mamadim Gai. Pulam dalu gaya gemna kanyal jinne go me jaske ya begem lupa ko muntu moyo Jangan Benson Mamadim Gai. Benson Amna Gemu. Benson Amna Gemu. Hey, hey, Benson Wona Kondo Mude. Hey, Mamadim Gai Benson. Benson Begit. Benson Dana Mamadim Gai. Hey, Benson Dana Mamadim Gai. Mor Begit Nala. Abla jallo sañ ma ng lay bëggé dé di bëggé wa ngeen ñan yëpp antu am jëon fofu koku sama way la hé da sa jëla tan wor di nga sen nga sen nga sen nga sen war na ko dom wala nga sen hé nga sen war wor di ndam da koy daan wala jalal ma arbit ba nga sen ordi penati wa nga so rasu ni la degal wa su top ko daka ordi nga sen la la khayla la ordi fi ko ngagn egg sorina waye dembu ordi egg na ko fi te ngagn jan ko dara akh leragul ordi jam na ko pris ngaj bañ ay way non la defon dudu sane daw ca jurup ngal sen lu muy def ni ordi bañ na de eh ka sen da na ordi damay bege kep kuy bege ci lo tv rawati na wasa pour sa bi bege na len ngal sen touba kouta ngay sen touba kouta ngay sen touba kouta balake la ilaha illallah ngay sen dan na touba kouta ngay sen dan na touba kouta bolu jam teri ngay sen maron sa ko xam xam cheikh ganya garde finale
Sultan Ju acara lo ngel le jega dayal desan bebe wa acara ki bebe wa wandorok lok sama kan dem sama ko me ali senghor borom dorok lok mak lay bege di bege toni bebe wa sum wa mbasi swambam wa funjun dañ sen mo du jam teri dañ metu na jam teri gena ta sa dañ dañ sen jam teri karobino kinte gan ju ba chare lo ngel jega da yal mo du jam teri dañ sen jam teri gena ta sa la ilaha illallah Mise 1 million 50 000.
centre bop wa laisser centre bop pri 50000 paul 1 million le deux après 3 jours tout droit comme boy waye le 6 7 8 tout droit so alpha dit wandou bab ne wote tegal mbari ni 3 million ñaari pass ñaari saret le 6 7 8 juin 2024 lambu classico chandou bab tout droit dañ sen general malika dañ sen general malika Sandi drak docteur Julio mang lay siar ngay sen ak alas baba pasata ngay sen Las ngay ngay sen अच्छा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम देसेम मिटा बिन गंसेन इलास जाय गंसेन इलास जाय ना पालो फिन नंगान इलास गंसेन जना टंको इलास जाय गंसेन जना टंको इलास जाय Gaysen final parlour mo nañ ne revan la Gaysen parce que buñu mujjé fi ko ni moko daanon final visiter gal ko
Mais c'est un temps de junior, pas une heure. Les en finale, il y a là. Gigante Nganchen, Papungan Soso. Les en Bégué Aziara. Papungan, qui s'est déroulé, il y a un fanchan. Ongande don dan badadu fete sen tamogne nañ sen jonson bu ndaga ñaaw mbeuru biran du beurep sokon badou mbay borom pambe yi bang lay bëgge waye lay ablay borom ties borom sowal nang lay bëgge de abbi sibena pol man tu mbeuru sen xoni ñu bëgge wa mbur bëgge wa ndaga ñaaw sa mari ngom borom simo jeen tay da setan si mom la andal andak leena fal fan si ngañ sen borom sowal waye maye kor fitir maire de Touba Kouta ñom baato ma ngay bëgg de biram ngañ seen kol man ngañ seen kol man ngañ seen daana kol man ngañ seen daana kol man ata gaay final boolu digante bu ñal oboli ak ngañ seen waaw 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 final boolu di bëgge sama pat ko ya sante ngeer eusel ñoo ngo mag mag lay bëgge di bëgge sama ni ja dembo final poalu di gante bu ndjay obulé ak ngañ sen di bu ndjay obulé ngañ sen final poalu fi jullu sesen di bëgge sama ni ja dembo desan he he nak sen dan nako